Fatou ak Ndeye Khady ak Fatou ba léegi jógeeguñ ci problème yooyu nga xamante ci lañ nekkoon ci noonu nag la Ndeye Fatou dem jàngi école tante ji sonalati ko jàpp ko dóor ko ba daaneel ko ci noonu nag Ndeye Fatou nga xamante ñëw na ci kër gi fekk fi doomi tante ji mu toog nekk di jàng day jàng wala day connecté wu teg ay furweem ci wetam nee ko Ndeye Fatou li ma bëgg ngoon incha allah après 5 heures nañ dem ci àll bi dem doxantu ci maanaam nañ dem ci Sardin doxantu ji nekk ca tun ba ndax foofu feex na loolu te itam dañoo war di gën di doxantu ji ndax élève daa war di gën di doxantu ji ngoon jot na nga xamante mooy Ndeye Fatou ak doomi tantaam ji ànd nañu dem ca tun wa muy lu doy waax fa nga xamante ni foofa la yaay ñoom tantay ñoom Ndeye Fatou fa nga xamante ni foofa la leen di yóbbu di leen tàkk maanaam di leen xoqatal foofu la tey ji seen doomu tante ji yóbbuwaat foofa encore muy beneen lu grave ci noonu nag ci la Ndeye Fatou dal di daanu am gaañu ci tànk nag Ndeye Khady moom day def anniversaire ginnaaw bi nga xamante tàmmi na annoncé anniversaire bi loolu yëpp tante ji dégg na ko mais mu ngi koy bàyyi ci biir ndax moom comme que moom moo koy jàngal ca école ba mu ngi koy bàyyi noonu ci biir boole loolu lépp nag ki nga xamante mooy Ndeye Fatou wala Ndeye Khady moom mu ngi ànd ak mbégte bu neex maanaam mbégte boo xamante ni dafa ànd ak cawarte loolu lépp nag mu yaakaar ne anniversaire bi tey mu neex ndax comme que invité na ci ñëpp comme waa classe ga moo ci des mu demee classe ga invité ñi nga xamante ni ñooy ay amem ci classe ga Ndeye Fatou nag li muy taxani naaj bu tàng yëpp ndeke am na policier bu nekk foofu mooy kaka daan sarax ba seen yaay ñàkkee ka leen daan sarax kooka moo mujjee nekk policier gis kii li muy dund nag mu nekk dundin gu méttee métti mu am lu ko métti lool ci noonu nag ki nga xamante ni mooy yaayu nga xamante ni moo nekk seen tanta kooku tàmli naa jëm mag tànk yi ngi tàmlee bañ ndax bu fàtte ne jotoon na fi am histoire jotoon na fi am gaañu bu metti loolu lépp nag ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou am ak cawarte lool di ko defal li nga xamante ni moom la soxlawoo ndax mag chaque jour day am loo xamante ni moom la soxlawoo Ndeye Khady egsi na ci classe gi bi mu ñëwee ci classe gi ci la ñëw wane gâteau bi mu war na yóbbu ca kër ga wane cadeau bi lépp seen tante ji ne leen jël leen gâteau bi ngeen door ko ci bopp bi ngeen yàq gâteau bi ci noonu nag lañu jàpp ki nga xamante ni mooy Ndeye Khady di ko door jël gâteau bi di ko door di ko jeté naa ko cadeau bi lañ lay jeté ci bopp bi lañ teg cadeau bi mu nekk loo xamante lu metti maanaam ñu ngi dund jirim ci biir kër gi di ko dund ci école ba buñ fa demee li nga xamante ni nag mooy Ndeye Fatou mu ngi nekk ci préparation mariage ndax ki nga xamante ne ni mooy Fatou mu ngi ci préparation mariage Ndeye Khady wala Ndeye Fatou mu ngi ci toilette yi di defar toilette yi ànd ak ñi nga xamante ni ñooy seen dëkkandoo yi ak surga ba nga xamante ne ni moo daan gis action yi bu ñu leen doon dóor yëpp surga bi moo nekk ci ginnaaw ñi nga xamante ni ñooy nekk ay xarit yi amee kalaasam ànd ak ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou nekk di ko jàppale ci li nga xamante ni mooy préparation mariage bi. loolu lépp nag ñu ngi bale kër gi di defar kër gi ngir préparer mariage bi ci noonu nag nañ dem ci cuisine bi maanaam ñu dem ci waañ wi di togg nga xamante ni ñaar ñi nekk ci gos mooy maanaam doomi seen tante ak seen maam ndax ñu ngi am metit am naqar maam ji nag nee na ko yow la ñuy tàkk yow la kii di tàkk yow yaay mariage bu solo na nga solo ndax ñoom ñaar dañoo niroo Fatou ak ki nga xamante mooy doomu tantam ji dañoo niroo ñaar ñi nga xamante ni nag ñoo nekk saytaane yi nekk ci suuf di rooxale nee na ko loolu la sa maam wax loolu nga war a def da ngay kii bu ko may dara buy may Fatou dara ndax yow yaa gën a jongoma Fatou te yaa ko ëpp xaalis yaa ko gën a nekk expérience yaa ko daq xalaat ci noonu nag jëkkër ji ñëw na jëkkër ji bi mu ñëwee gis na ñoom ñaar ñi niroo te moom Fatou la mos a bëgg ndax Fatou mooy mbokkam ci loolu ñoom ñaar kii xam na ne kii li la war a xotti mu dem xotti loolu def beneen couleur te loolu lépp jëkkër ji nag xamul kii ban couleur la war a def ak kii ban couleur la war a àndi loolu nag jaaxal ko mu ne leen taxaw leen faw na may xalaat balaa dara xew yéen ñaar ñi kan laa ci war a tàgg
ci noonu nag xalaat ne boo xam ne kee mooy faatu ci la mujjee takk nga xamante ne nii mooy faatu nag buy fàtte ne jàng na bu am ay diplôme doon liggéey fi nga xamante ni mooy l'hôpital bi nga xamante ni foofu la tante ji daan fajoo loolu lépp nag mu bàyyi loola ànd ak jëkkëram ji ci commerçant di jaay beñe ak ay jus ak yeneen yu demee noonu nga xamante ni nag mooy maam yi seen maam maanaam yaay tante ji jël nag nga xamante ni mooy Ndey Xadi yóbbu ko ne ko ñëwal ñu dem ca garab gi nga xamante ni moo nekk ci digg dex gi dem uti foofa lu ñu lekk garab gi nag mu ngi tudd buy laal te am na borom garab gi kan mooy borom jasik bi mooy borom ci noonu nag la maam ji ànd ak moom ba ñu wit foofu ci la jasik ji mu ñëw daane leen ci ndox mi lu méttee métti ci noonu nag ki nga xamante ni yëg na ne faatu sëy na maanaam faatu nekkal ci kër gi ci la jàpp ndey faatu nee na ko nag encore yow mënoo fi amee jëkkër ndax gis naa li ngay def temps yi dañuy sañse di yor yére yu bees xamul fu mu nekk foofu la ko nag bi fekke nag mbàkk ko bi ma ko defee loolu boo nga xamante ni ndey faatu maanaam blessé na ci la mujjee ñëw jël kan gas kam gu xoot fase na ca suul ki nga xamante ne nii mooy ndey faatu ci noonu nag ndey faatu am na ku ko xatli mu amee te gaañu bu méttee métti nag bi mu amee ci gaañu bu baax bu métti ci noonu nag la ko ki nga xamante ni mooy son doomu baay nee na ko taxul ma laal bale naan damay jéem a fabeere wala may jéem a ménage ñëwal nga bale fii nii sama wet ñëwal nga bale bi mu ñëwee di bale encore mu defaat ko jëf ji nga xamante ni moom la ko yaay ji defoon ba léegi nii li nga xamante ni mooy faatu yàlla dogal na ginnaaw 6 mois mu jële ca kër googe mu nekkoon jële ca am ñëwaat ci kër gi nga xamante ni mooy kër papaam ñëw seet si leen ne ko dama fee bëgg a toog ay fan rek après ma demaat ki nga xamante ni mooy tante ji tam na jëm mag nee na ko walla yow sama doom nga xaar ma may la daldi jël lu tànk jir jox ko ci noonu nag ñu teg ci ay teg ci 4 mois ki nga xamante ni mooy faatu mujjee am doom 3 mois lañ ci teg ki nga xamante ni mooy faatu mujjee am doom te itam ki nga xamante ni mooy yaay ji xaaru ko mu dem hôpital ki nga xamante ni mooy tante ji xaaru ko mu dem hôpital ci noonu la ko forcé gëne doom ji mu doon lu metti faatu nekk di jooy ba xaritam ba ñëw war ko indi lu mu lekk xaritam ba itam am lu ko metti lool ñu teg ci ay fan gune gi am juróomi weer ci noonu nag la tante ji bay ba faatu dem ca surga ya di ndamanti ko ak ñoom ndax géej na ci kër gi comme que fi la nekkoon ba yàlla may ko tout tànk mu ne xaaral ma baaxal doomi faatu. Madials Refane TV ànd ak ay ndaw yu xarala yu mën seen liggéey Madials Refane TV di dellu ginnaaw benn yoon ci wàllum image wala audiovisuel Madials Refane TV la voix de l'islam Madials Refane TV yow ma abonné gul demal nga abonné ci Madials Refane TV ngir doon ñu sax ñu jëm ca kanam ak Madials Refane TV daal ñëppay gën ci grève